loolu fii nag ci màggal gi nga xam ne ni mooy màggal Kazu Rajab gi dañuy fas yéene ànd ak yéen fii nga xam ne mooy kër Serigne Fallou Niang moo xam ne ba doon nañ fii ay doomi bàyyam ak mbokkam yëpp rek ñu ñëw ànd ak yéen bismillah finin adana ya Allah sawi baqa kon ñu jox suñu Modou Makhtar kàddu bi mu soñal yéenam ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk ji ak mbokk taal di jël ci nuyu bi sëriñ di ko di ci teg sëriñ Bara bi nga xam ne sëriñ Bara bi yëpp te Kazu Rajab moom buñ loo sax yaa ko jullit yëpp dina ko war a màgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la riyaane woon jëli si kër jëb moom boobu muy juróom mar yàlla nag lépp def liggéey bu bokk na ci li nga xam ne moom la ci ab liggéeyam ci tool yi waaye ak mat ak chef place ak lépp loo xam daal lépp ci ay ndax àdduna bi ñoo yàqu ndax dëkk yi ñoo yàqu lii tax ñu war a màgg ak ñu màggal mooy bu baax ñi nga xam ni ba ñu faatoo yàgg na lool waaye booy gis ñooy def ak mooy bu baax nekk waaw am na ñoo xam ne àdduna bëgg dem kenn waaw am na ñoo xam ne daanaka dañu fàttali léegi léegi mu jege téeméeri at wala mu jóg fukki at ñu leen di fàttali seen sët ak seen doom ñu si jaare lu baax la rek moo ko moom bokk na ci liggéey fajal ñu taal yi ñun ñëpp
roy ci ay biir ndax lépp moom naa di waar wax fii nii day niru lu xor lool rek jéema dañ ñëpp seen jom te it daa koy jéem a roy tabe tabe منتميئا عسى الأليم لاسي علمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأقدار يا الله kon mbokk yi Leral TV ñu àndaat ak yéen ci فاذكر مبادئ دارين يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي برضا فاذكر مبادئ دارين يا الله قبلت يا قابل الأداء لي. السلام عليكم. Khalifa Mbaye ne ñaari xalifa suñu Tuubaa Xaadimu Rasuul am day boo xam ne loolu la ñu ne dara dara sama xarit sax ñu naan ko moom nag keneen boo xam ne ñu suñu jeexal waaye bu ñu ci ay jëmm tam soo ko moom ñu ko jeexal si kàttan jàmbaar loolu yoo xam ne lépp na wax maam dafa teg ci xam-xam teg ci lislaam teg ci ak ndax ak jub ak taalibe loolu mooy li nga xam ne moo taxoon mu seen xam ñoom sax mos na nekk ci yoo xam ne bàyyi si Tuubaa yoo ko mos a wax def ko kay si fan kon ak njub mooy hectare bi ba tey ndax hectare bi ñu génn loolu topp yàlla topp li ñu saa topp seen njëriñ dina ko bàyyi seen hectare suñu tool mooy nit koo xam ne lépp loo xam ne dañu koy wax ci itam rek li ci gën a bëri bu nekk ak la ñu dara suñu tool bi bu nekk di benn def suñu man de dama bëgg jumoo ak sama hectare
dégg nga dama bëgg di wax seen bopp maa bëgg di dem àjjana suñu fan ne ko ku bëgg a jubal say bopp doo ko def mooy lépp doo am bokk ak ñoom waaye bu amee nga bàyyi ko boo ko defee àjjana nag nga jaamu yàlla lépp nga sax loolu sa waaye nag taalib yi tam nekkoon di ko lool ndax boo ko ñu daan ñaan sëñ bi ko taalib bi ñu wax sànq mooy gën topp yàlla topp ak yàlla te lépp loo def nga teg ko xam-xam ndax mbir saa wut xëy xam-xam rek day lu ak yàq ndax sëñ bi moo wax la yàqam dañ ni saa bu ko xam ñun bu amee tam fekk teg nga xam-xam rek ak yàq ñu fi dara ci taalib bi boobu moo ko yëgee sëñ Tuubaa ma jur doy bi waaye ak taalib bi képp naa soxla ndax sëñ Tuubaa mooy wax ne fii ak lépp lu koy am ak taalib doo ko jëlee mu ko nag jaay na ay juri lam jëndee ko am na dañ dara sama si boo xam danaa gis ni sëñ Tuubaa mu nekkoon mu nekkoon isaan wala tam isaan na nga góorgóorlu ci xam-xam ba mel ne benn waay daan wax ban wax isaam ci ak dogoom ak bëgg xam-xam ba am xam-xam bu bëree waaye nag bu mel ne isaam bi nga xam ne mooy yàq ci doomu aadama yàq mooy boo xam ne sukkandiku askanam sëñ Fall moom sukkandiku loon askanam sëñ Fall moom sëñ Fall jóge waaye dafa sukkandiku woon ak taalibe ak jaam yàlla fàggu xam-xam ba am ci loo xam ne yëpp xam-xam boobu yëpp ne ko benn bis ñu ko doon jumaa ji na sëñ Bachir di julli si aju moom mel ne oto bi daf mel ne lu xaw a ngiro ci suuf si nit ñi di yóoxoo yu xaw a am doole ba nit jumaa ji sax daanaka mënuñoo dégg wax sëñ Fall moo doon xutba mu ne tekk ba oto bi jógee fi mu taxawoon ba coow dal doo ko ñu xutba mu mel ne lenn nit ñi fi nekkoon jamono ji am na ci yenn ñu ko doon xaw a lu koy critique noppi ñu lépp doon sëñ Fall xamal leen ne ak xut bu koy def defaloo ko doj yi ak xeer yi ak bant yi waaye nit ñi koy def dafa war a képp koy def ko ne ba nit ñi mënut a dund nga dem tekk dund ba ñu pare nga xóot loolu xam-xam ba tey kon nit la boo xam daal li ma wax sànq néeg bi mooy bu ñu toppee ay mbiram xaw la nga fi xalaat mooy ay waxam ak jëfam dañ ci sonn ba duñ ko jaar ak géej ak géej nag leen ko lañ ko mën mooy tàpp ci sang bàyyi tàpp jëfandikoo dañ ko bëggee ñu ngi ñaan yàlla fayal ñaan yàlla gërëmal ñaan yàlla lépp loo xam ne defal na suñu borom ci kaw suuf te defal na bàyyi bi tedd loolu yàlla na suñu gën ci ak seen xarit di sant yéen nag seen fan yi nga xam ne moo ñu daje si sunu te góorgóorlu jël a xeeñtu asaar yooyee yàlla na ko xamal wax bàyyi ko ci waajuram wu tedd ñu di seen sonal la mbàkk suñu borom bàyyi ko fi ay ati te moom muy taxawu nii mu taxawu la ndax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf ñu kontaan ñu lool ñaanal nag DC Leral TV suñu borom fàttal ko ba bu bëgg ci tamit suñu borom war a defal ko mu nekk ci la boo xam ne dañ koy dégg fépp mën na nekk sax très international ndax yàlla moom loo xam lépp lu ko waay ñaan mu may mën na suñu maye tey lépp lu waay bëgg rek ci moom ñu tàlli si waaye ñu dañoo ban borom bis bi Cheikh Mamadou Faral nga xam ne lépp lu ñaan borom yàlla may ko loolu xaw a nuroog sax bu ne bu ne na am rek suñu borom amal ko waaye loolu mu ngi ko tënkoon ci ñaan bu ñu ko ñaan ak jubal ñu jubal na borom loolu nag bis bi ñëpp ñaan yàlla si gën a faral di kanam ñu gën a àggal ko daal di sëñ xam ne soo kon mbokk yi ba tey ñu ànd ak yéen di wéy programme bi ñuy profité waale am nañ si mbokk yi yi xam ne ànd nañu ñun ci liggéey bi mooy Bichri People TV ñu ñëw tamit di ànd ak yéen di jox Serigne Saliou ñu sawar mu joxe kàddu ci bis bi Serigne
jàllee maa ngi nuyu nga xam ne suñu mag la suñu kilifa soxna ko sant bu baax boo gisee ñun ñi suñu teewaay bi fii ci kër gi mooy taxawaay bi ak sa bopp sa bopp moo waral nit ñi teew fii ci nekk mënoon ngaa toog sa kër waaye féete gi féete ci ñun di ak cër bàyyi ko ci suñu tubaab suñu war cër boobu dañ ko koy delloo ngir suñu bis ni mu koy dundalee mooy ni ko waajuram di dundalee soxna bi mooy ni ko suñu fàllu diglee mooy ni ko suñu mag ba jàngal ko zikar istighfar ak yu ni mel jàng xasida boobu ba tey ci suba ba tey loolu rek la ci nekkee ak it dinañ wax ci seefal bi nga xam ne mënoon naa nekk boo xam ne tey jii yoonam mën naa bañ a nekk ci bis bi yoonam mën nañ ci bañ a nekk waaye donc ba nga xamee xam ne ceeb ko dundal bu wàññi ci ànd ceeb xam ni mën naa ni tey jii ni amee dara ci bis bi loo xamante ne suñu fal dana ci fekk dañ ko koy sant moom suñu fal ñu ñëw ci wetu ànd ak moom bis bi jàppale ko waaye ngir jëlee sax bu baax rek moo tax doomi bàyyam ay xaritam ay mbokkam ñëpp a ngi ci kenn maa ngi di ko sant bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko dolli ko wér dolli ko sutura mu yàgg màggal bis bi ñëw yàgg ko ànd ak ba suñu borom xarit xam naa loolu rek laa amul yeneen waxtaan xam naa bu ko defee yamale foofu kàddu ñu ñaan suñu borom nangu ñu suñu màggal barke suñu fal bi nga xam ne moo war a jóg barke suñu seen jërë ngeen jëf asalaamaaleykum waaw kon ba tey ñu wér programme bi rek ñuy jox ki nga xam ne moo waral bis bi mooy Cheikh Mouhamed Fadal kon jox ko mu wér programme bi. Asalaamaaleykum. ginnaaw loolu ñu ngi Cheikh Mouhamadou Moustapha xalifa général di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko bari rek Cheikh Fatim Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy xalifa di ñaanal Serigne Aliou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal siyaare mbooleem njaboot Cheikh Mouhamadou Fadal bis bi nga xam ne mooy Kazu Rajab ginnaaw loolu dañuy ñëw rek ngir def ay kàddu cant yi nag ñu ngi jëm ci mbooleem waa kër gi gépp ñu ngi jëm ci mbooleem waa kër gi gépp rek ndax dañuy faral di wax ne nit bu wootee ñëpp ñëw ba mu des ay mbokkam daanaka woote ba taxut du tax mu demee noonu daal waaye ñun nag dañuy sant yàlla ba nga xam ne heure bu ñu wootee ñu fi ñëw ñëpp suñu bokk lañ doon loolu dañ koy sant yàlla rek sant ñu fi teew suñu bokk suba ba léegi di wax noonu sant kooku moom ñu ngi leen ko dara di leen ko defal seen xol di sant ñu fi jaar ñëpp di ñaanal soxna seen bopp mi nga xam ne mooy def bis bi ñu yàgg caa taxawee ba lu mu mën ren rek ñu déwén ñu mën yokk rek si am di ñaanal suñu kilifa suñu wasila suñu xarit ña nga xam ne mooy borom kër gi ko ñaanal yàggal ko fi guddal aw fanam bay del si am xarit noonu lañ ko ñaanalee
Cheikh Mamadou Lamine Bara nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmed Fadil ak képp kuy xalifa général bi nekk ci Sénégal ñu la ko ñaanal xam naa mbokk yi war nañu taxawlu foofu di wax ne dañoo mën a wut wax waaye lépp lu rafet ci kàddu yi rek ñoo xam ne yàlla moo ñu ko dimbale moo ñu ko taw xale lépp lu ci dëng rek ñu xam ne jëmm ji doon jéem wax ba mënta wax kon ñu santaat bu baax mbokk ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñu waa Leral ak bis bi comme tëjee ban bi wàcc moom di ñaanal yëpp rek toog képp ku fi ñëw indi fi aaj yu mën a doon yàlla na la ko yàlla fajal barke Cheikh Mamadou Fadil barke weer bi teg bi barke borom pénc bi Cheikh Mamadou Fadil kon waaleykum salaam loolu la ngeen doon ci programme bi kon dinañ wéy yéen ci kanam tuuti incha allah 21h30 ci conférence bi nga xam ne nii moom lañ war a amal fii ci kër Soxna Mbène Serigne Fallou ak très bientôt incha allah